Sallallahu ala rasulillah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Je souhaite à toutes les Sénégalaises et à tous les Sénégalais, ainsi qu'à l'ensemble de la Oumma islamique, une excellente fête de Korité dans la paix, la santé et l'espérance. Que cette journée de célébration soit un moment de ferveur, de joie partagée et de renforcement de nos liens familiaux et communautaires. Je voudrais saluer les autorités religieuses et coutumières et je tiens à ce titre à adresser mes chaleureuses félicitations et salutations respectueuses à l'imam ratib de la Grande Mosquée de Dakar, à l'ensemble des guides religieux de notre pays, ainsi qu'à toutes les autorités coutumières. Je les remercie pour leur rôle essentiel dans la préservation de la paix sociale, de la cohésion nationale et l'enracinement des valeurs spirituelles dans notre société. Le mois de Ramadan nous a rappelé l'importance de la foi, de la discipline, du pardon et du partage. Ces vertus sont aussi les piliers d'une république juste et solidaire. Je rends grâce à Dieu de nous avoir permis de vivre ce mois sacré dans la tranquillité. Et je prie pour que cette fête soit source de renouveau spirituel et moral pour chacun. J'en appelle humblement à nos chefs religieux. Continuez à prier pour le Sénégal, pour sa stabilité, pour son unité et pour que les choix que nous posons collectivement nous rapprochent toujours plus de dignité, de justice. Vos prières sont un rempart pour toute la nation, un souffle de paix pour notre vivre ensemble. En ce jour sacré, j'invite chaque citoyen à cultiver l'esprit de solidarité, d'écoute et de dépassement. Le Sénégal a besoin de toutes ses forces pour avancer dans l'harmonie. Continuons à bâtir une nation de paix, de fraternité et d'équité. Je voudrais, en ma qualité de président de la République, réitérer mon engagement à rester à l'écoute de notre peuple et à servir avec loyauté, avec rigueur, mais surtout avec humilité, pour répondre aux attentes légitimes des Sénégalais. L'avenir que nous construisons ensemble doit être à la hauteur des sacrifices et des espérances de nos concitoyens. Je voudrais conclure en souhaitant bonne fête de l'Aïd el-Fitr à toutes et à tous. Que Dieu répande miséricorde et pardon sur chaque foyer, qu'il protège notre nation et nous guide sur la voie du progrès durable et de la paix. Mbokki Sénégal, gannaaw bi ma nuyoo ñëpp di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq maa ngi ñaanal Koriteeg jàmm jullit yëpp fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna di ñaan bés bii nga xamante ne yàlla xéewale nañu ko mu doon bésub mbégte waaye bés tamit pour ñu jàppalante dimbalante suturalante comme ni ko imam waxee sànq ci xutbaam bi waaye tamit bés bii ak weer wii ñu génn doon loo xamante ne dafa gën a dëgëral mbokkoo gi ak jàppalante gi ak jàmm ji fii ci Sénégal moo tax maa ngi feddali samay nuyoo imam ratib Grande Mosquée de Dakar ak bépp kilifa diine ci biir Sénégal waaye tamit ak kilifa aada yépp ak fépp fuñ di nekk
di leen gërëm bu baax di leen sant ci seen taxawaay ci liy jàmm ak jàmmal réew mi waaye tamit liy téye mbaax yi nga xamante ne moom la ñu bëgg suñu askan gi askanoo ko weer wii ñu génn di wóoru koor gi def ñuy fàttalik solos ngëm waaye tamit solos yar sa bopp ak baale waaye tamit am oyof teg baalu te seddoo li nga xamante ne xéewal la ñu ko yàlla xéewale moo tax ma bëggoon santaat yàlla bu baax a baax ci gannaaw bi ñu mayaatee ñu fekke ko tal ko ba taxawal ko ci bés bii ñu am tey di ñaan lépp loo xamante ne jaamoo nañu ko yàlla ci weer wii yàlla nangul ñu ko jéggal ñu rëcc yi te gën ñoo dëgëral ci siraatal mustaqim di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di ko ñaan bépp way gëm rawatina julit yi moom bés bii tey ñu wéy di ñaanal réew mi ñaan ngir dal am fi ci réew mi ñaan ngir jàmm am fii ci réew mi waaye ñaan tamit ba lépp loo xamante ne ñu ngi koy teg ci ay jéego te am ci yéen a defar Sénégal yàlla barkeel ko kon maa ngi ñaanal ñëpp Aïdul Fitr jàmm di ñaan yàlla mu sàmm Sénégal sàmm askanu Sénégal di ñaanal ñi ko fekkee yépp yàlla may leen ñu fekke koy déwén mu ànd ak tal ak wér-gu-yaram ak xéewal yu bare assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu